أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما وهل في الدارة الدنيا مدار لنفس عن هياد الموت دار وهل في الدارة الدنيا مدار لنفس عن هياد الموت دار ممرسي سبت مهرم فباري ممرجب مباك فكنا دام بدار سنغوا مباك سانيانكاني باري ستو ممبال أيسا لور ندار تأيسا سيديكي ساجو سيديكي ياسين كتالو جسين لير دي برخ بدار حبيب الله مفقره حيانا yaraaw fatan masaakinuhu fa daaru ku bokk ci ñoom dafay am diine am ngor te def jàmbaare lislaam ngank daaru su fekkoon yàlla day tàggoo balaa dem nu jot ko ci ruu yu mat million fa daaru su fekkoon waaju baax dana sax ci duniyaa rasuulullaahi demtil yeenu daaru la yóbbu ka daa la géeyal ngeen ji yonnen du bàyyi sëriñ mamar jebu des fa daaru su duniyaa doon kërug abadan li hayyin sahaaba yebil gannaaw yonnen ba daaru la yonnen làqu makkata ak madina la bamba di làqu tuuba làqu daaru nasaaba ya def ba faatu ba set ci duniyaa la nuy xala def di faatu ba set fa daaru lu sotti coleet ñu sotti ko duy la neen daf ku sottal yàq sak ay yóbbu daaru mamar jebu mbàkke mat na ba motti sottal ba jébbule ay ga suural buuru daaru wa ma baadal kamaali hadiisi yonnen si waa nuqsaani moo wér bir na daaru ma wax leen tuut ci way wii ak muriitam famam cernoog mamar jebu jaar ba daaru te saahir daana tegtale yoonu baatin fa ndox daataa ba tey lay taa fa daaru cereeg sëb lañ dañoo jaxasoo ca baawoon ba kenn ñëwagul fa tuubaa mbaa fa daaru ca maam maharam habibullahi ñoo gën sa diiti cosaan ya ñoo gën a nooy fa daaru sëriñ tuubaa da ko wan ca baawoon mu wuy si ko xaama ay sa si xabla daaru mu daldi rañaane saa ñankaa kibaari li wajillaahi ànd ak daam ba daaru sëriñ tuuba ne lañ lay jëkka def loo ñagil xabrub samam ballaak ji daaru keroog la ko bamba wooni ko yaangi maangi sëriñ ibraangi déggoo ngeen ba daaru yoral saahir mu yor baatin te ngeen wi danaa leen boole yor seen mbir ba daaru lëkkoo ngeen mbir te maa leen boole duniyaa wa xuraa ànd leen ba ma del si daaru ñu ànd keroog ba bamba ni mes ci biir géej ba woo jolofin ca jey sa si romb daaru mu sax ca ndigal la fedd li gëm nga ayat dadaa bay tooli guy nguuraaki daaru dadaa xam loo ka tarbiya woo ka sellal liggéey ka jàng lañ daa boole daaru sajaayaahu hanil aqlaami kallat jikoy mam ceerno lay yor bir na daaru du moy ndigalam la yaalan aw naharan ba ceerno ni kooku moo gën a way fa daaru jigéenu sëriñ ba daldi tawat ku leen yor te xeetoog ñoom ci maandoog ngor fa daaru ñu raas ab murit bu na mel bu dul moom giseefu ko won ca quartier ya won fa daaru keroog la aliyu ñang ni mamar jebu gën ci kër gi le gën fa tool ya le gën fa daaru ñu daldi ko woo mu yor waa kër gaay at di leen joxi njël te mos la jël fa daaru di leen rootal di leen sottil di sellal du leen ruural du leen yàqal fa daaru mu sax ca ba bamba dillu si hindagal waa xalaaka sa sin di saf ab jant daaru kalaame ya dellu yeesaat fin nasaara ba mbaaxaan waq quartier ya jëm si daaru ba quartier isbayis ya ñëweeti waawoon la kook soldat sa ñuy xas jëm si daaru sëriñ Tuubaa ni waaju ma gëm te jàmbaar na dem rek leen ba xam seen mbir fa daaru
keroog la ko Ceerno wax ni Mamar jaboo gën ci dem gile fit wi rëy na te gëm na dëru ko peese fitam wa ak fitu gaaya mooy wat fu saabat xonqe sam xel daj ko dëru ñu daldi ko woo yabal ko mu jëm si Waawan keroog la ko seex ni dëppal dellu dëru ñu daldi ko woo yabal ko mu jëm ti Waawan keroog la ko seex ni dëppal dellu dëru ndendaw nga te réew mi kenn du fi sant Mbàkke te kàngam yaa ngi wut ñale woon fa dëru keroog la ni seex fa jàq mi tey ma far wéy damay dee mbaa ma yegg ba del si dëru gannaaw ba mu dellu see la sëriñ di far jóg ilaa njaareem ilaa gànnaar ba dëru sëriñ Moor Penda Mbàkkeek Moor je booraw ca yoon woowee ma samba xaree ki dëru wa marra binaa sëriñ Tuubaa masaan wa sallaa maxriban fii bayti dëru salaatu ishaa'i min nawi ngaabu raambaaxaana fii Njurbel wa dëru keroog la ni suuf si Jurbel jooy na ay at di ñaan ma taxaw fi mooy jaar gi ba dëru ma dellu fi wax ci Moor Jëbu ay xibaaram ci way gi mu way ba am wele way fa dëru Sëriñ Tuubaa da ko doy loo ci baatin mu doy Maam Ceerno doy fa Kajoor wa dëru keroog la ko woolu def ko loxoom ci léppam su doon Muusaa mu di Haaruuna dëru ba xëy ko digal la donga ya bay ci gerteem mu jaay angaar ya beese ko yet ko dëru saxoona ko fukki at yu tofal juróomam fabul koppar ci koppar foori dëru ñu dellu ko dénk dëru mu yor ko ay at yu àgg fukk ak juróom yaar wóor na dëru ñu gëstu mbiram la daa kebe meer wa Luuga ñu maase ni kooku jum na te gëm na dëru jubam gaatax mu yor waa dëru yi at ma koddu ni bon tubaab ya ni mer si dëru juboo naag seef ya ak seex yam fa booton jubook sëriñam juboo ki dëkkam fa dëru juboo naag naari Bayrut yañ fa taaxal jubook tere tang ya ak ñay buuse dëru jubook Sangoone Masamba ki gaayam jubook biro yaag ña fay bërekat ya dëru juboo naag pël ya may na Wolof ya jàmmam teral naw mag yaram naw ndaw fa dëru keroog faatoom ganaar yaa jëkki gaamil keroog faatoom ganaar yaa jàngi kaamil di ñaan di wasal te naa yaa way li dëru keroog faatoom galaw be ya naaje réew réew nu naa woy pël ni ay yeegam fa dëru dadaa xëy toog di atte ba ngoon ci aw nit du atte ba jëng xëlem doy na dëru du farfarloo ci ab atteem du tas nit te moo xammee dëgg ak fen wóor na dëru dadaa lewatal kawam te ku ñëw mu yaatal te lamboo ful la mooy jàmbaari dëru lewet nim xar te tànga ni gar ci baatin jikoy ka ko yor la lamboo wóor na dëru jikoy Maam Ceerno Faati la yor ba muy ndaw da koo danu won ba ñeddu ko tey fa dëru du bodde du waab du daw aw gan ña koy laaj du xañ kuy mos lu xar kanamam fa dëru ku wàcc fa dëru gis ko tawat ko say mbir mu faj say soxla wan la nga sañ ci dëru dadaa fatu gan di yaatal ay dëkkaaleem maneeg doxandéem ya ak sañcaani dëru daloo nay naar daloo ay lawbe ayaat waroo warteef ya mustal la jël fa dëru dëkkoo nay ñeeño ak ay maabo ayaat di leen dencal di leen may fas fa dëru ku yaatu gannaaw la Mbàkke te sedd mbootaay ku tàng gonaaw du boot yi lexeet fa dëru lu lëj mu lijjanti toor wu fa am mu niilal lu tàng mu fay du fekke li xoor fa dëru amul ay war te am nag wér ci lum wax ku deex mu amal ku sew mu rëyal fa dëru du jiite lu bon du def lu araam du jëw nit du def njambeeka def njëkkër fa dëru ca Mbàkke Kajoor la laqe ngërëm ci njéeméer jaloore yaak manoore ya siiw na dëru muridun saadixun warihun jawaadun sujaahun faarisun fatinun fa dëru habibun lil habibi axun xalili
xalilullahi ibrahima daaru jigéen ñay fay da leen daan fay li delloo ku la mbuumu may la samkem wóor na daaru ku mas di labat te ñàkk alal balaa jël mu may laalal doxal la waxal la daaru ku daa ngénte kasiital tey ku layif mu jox lam tudd mbaa mu yëgal ko daaru ku mar ba xundooñ mu jox la nga naan ba fengat ku laf mu yafal ku rafle mu woddu daaru caay jamonoom la daaru watee ki Njurbel lu nekkoon taaxe Njurbel ñëw na daaru ayam gaa tax machine ba di rulle ay at pexe maa tax borom Ndar wel daaru xelam maa tax borom Ndar gonte daaru ci suusi Kajoor nde tuuti Bawal di daaru ndesan Ndar maa ki docteur ñëw na tey wax ba waa Njurbel kalaame ya jëm si daaru mu ànd ak Ceerno dem Luga gis borom Ndar di wax ba mu niil ñu dellu si toog fa daaru borom Ndar may fa Ceerno na daaru liibar lu neexul Ceerno duutul am fa daaru ba ñuy bëgg a xotti daaru de taf ci ndooyeen mu dal di taxaw di wax ba mu niil fa daaru keroog la ni Ceerno naay féeteeg borom Ndar nga féeteeg yàlla buur bay buuri daaru keroog la ni Ceerno naay féeteeg ko duniyaa nga féeteeg wàllu laaxira bir na daaru keroog la ni Ceerno feeg may tooy sa bakkan garante naa ko saa bopp wóor na daaru keroog la ni Ceerno feeg may dundu doo wax te doo wuy jeeti service bir na daaru keroog seereel na Moodu Abibu wax ji kanam Seex Jaane sekkal teeru daaru ñu dellu tawat sori Kebemer ci gertek société ba bañ yanaa am til fa daaru mu dal di ko ñaan commandant Luga kër peer mu may leen sekko buñ angaar fa daaru ñu dellu tawat ni bëstuli kaw yi nañ laf borom Ndar nee na gerte du jaay fa daaru mu dal di ko ñaan commandant Luga ay weer mu may leen jënd bëstul yaa nga daaru ñu dellu tawat ni nun waa daaru lun bay jëndew fas ak baram guy root fa daaru mu dal di ko ñaan ñu dal di yabal si gaskat tubaab buñ naa ko wér di baa fa daaru mu dal di ko wéll pomp ko ndox ma day wal ba tey fasu par du ñot dig bar fa daaru ndaxam njool Mbakke yaa jox Ceerno àqam wala yaa yàgga def tiital fa daaru keroog feetub Tabaski golañ ko jébbal mu sempi wuraaya teg dib tuur fa daaru sëriñ ba ni seere leen ni Mamar Jaboo gën ci saahir gën ci baatin moom na daaru mason naa fiiwu xal mu dem ba Tuuba ca Mbàkke Kajoor la xalle ba ak si daaru mason naa xalle fii ba fa saam ci teewuk sëriñ ma dundumbe Mbàkke mu gëm ma daaru mu xall ba njar wa Mbàkke ba wal ilaa njaañ ilaa mbampet ilaa wala laan ba daaru mu xall ba njar wa Mbàkke ba wal ilaa njaañ ilaa mbampet ilaa wala laan ba daaru keroog wala laan la mujja taxaw ci duniyaa di altine njool ma wopp di taggu daaru demam ga caxaama jansa si laa ko taarix ci weeru jumaada laaxiri yeenu daaru ci nit ak ñett laa ko limal ci ay fan di yor yoorub àllarba la faatu daaru keroog rangooñe yul na ba dal ci dënnam ngireeg la ko Ceerno romb di soññi daaru jasaahullahu xayran summa xayran te Bamba xaroo ko rilwaanan fa daaru te fab ko dugal ko Tuuba summa Tuuba wa husnu maabi te dugal ko daaru wa sallallahu ma alin wa sahbin ala man daaru Tuuba wa daaru wa sallallahu ma alin wa sahbin ala man daaru Tuuba wa daaru subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim ya sayxana ya xutbana ya xawsana ya ahmadu ibnu ahmad astajib lana ya sayxana ya xutbana ya xawsana ya ahmadu ibnu ahmad astajib lana habli taharatan baqi tuuba wa takfini al amrada wal
ruqu Tuuba yal na nu yàlla suturaal ci dunya jéggal nu bakkaar yi te far yu bon yaa ba bu ñu wuññi li nu def ci sayiaat mbaalu nu def mu far ko wattey xasanaat fegal nu lool sunu xëyee di jaaxle te may nu bis bu ne nu gën di baaxle ci daraja yi Seex Bamba mi sunu yaakaar ak daraja yi rasuluna kay muxtaar salla alayhi laahu bisalaami wa alihi wa sabil alaami wa radiyallahu anil xadimi ma talaamisati bil maxdumi wa wahaballahu bi imli Muusa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog boosa wa wahaballahu bi imli Muusa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog boosa allahumma salli wa sallim wa barik alayhi amin ya rabbal alamin. noo ngi ko jànge studio Sëriñ Kàbb Mbay ci Daarul Mannaan.